Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp. moom Serigne Talla Yacine moom Serigne Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ziar bu baax a baax Serigne Bada moom Serigne Abdou Aziz moom Cheikh Moutala moom maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi moom tur waaye li beneen bi yow nag di ziar seen oju bu baax bii nga xam ne moo toog jënd ak ñoom muy Baye Daouda Fall moom Serigne Abdou Fall moom maam Saliou Fall daal ko boobu ñoo ngi ziar boo dem kilifa yi fi dem yëpp xam naa ñàkk ci kanam danañ leeral kon lañ bi maa ziar yëpp jàlloon na sax waaye mboolem ku dégg suñuy kàddu wala nga teew ci baax bi ñu di ziar te di ziar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall fii bu soxla yi nga xam ne ñoom ñëpp njabootu Cheikh Ibrahima ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax waaye di ziar tamit ñi nga xam ne nii ay seet te teew te seen i waajur àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Fall bi muy biir xam naa dafa mel ne ràññee naa ci ñu bari waaye su ma ci jëlee rek njabootu Cheikh Babacar Lo ndax moom yàgg na woon Cheikh Ibrahima te gànjoon ci 1890 booba sëñ bi sax dama ko jiite kon su ma ko jiitalee dafay mel ne dana yóbbaale ñu bari a bari ñëw ci njabootu sëñ Mor Diarra ñoom it nga xam ne ñoo bokk ci man ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima leen defar nga xam ne li war a dund jàndeer yëpp njabootu Cheikh Ibrahima Fall la nekk ba Ndour boo ci def rek dañuy sëñ Ibrahima Wade sëñ Mor Ndiaye Sala man ñoom ñëpp waaye ñoo ngi seer bu baax a baax mboolem murid yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba Thiès ak Ndiarène di ko wër bi xam naa dana xam loo sax ci waxtaan ndax fukki minute wala fukki minute wala juróom-ñeenti minute yóbbu ci waxtaanee seen maam Cheikh Ibrahima waaye xam naa comme man ak yéen moom yàgg na te xam naa jotaay bi jeex lii day mënut a ñàkk rek day xeet day barkeel maanaam loo xam ne dañ koy jëmmal rek waaye dafay mel ne dañuy bàyyi gan yi ak ñi nga xam ne am nañ ci waar loo xam ne faaw dañ ko war a yàlla ndax ku am gën dara dama bokk ci jotaay li ma ci boole dafa yaatu lool mën naa tudd rek li gën a jege sax mooy jëm yi di Serigne Mortala Fall di doomu Serigne Bassirou Fall xam naa yaakaar naa ci ku sant Fall man na maa wax ne moom mu ci jotaay ak sama maam Cheikh Ndaw ci Touba waaw day man góor Fall ma wax doomu Serigne Mor Ngor maanaam mu leen nekk diw nee na ma laaj waaw day man góor Fall moo ma ne waxtaan bi mu ngi def ak sama maam Cheikh Ndaw mag si Talla Yacine ba ci jógee teg ñu ci une semaine sax bis bu dellu si mu woolu Baye Talla Ndaw ne ko demoon mu wool ko si ñëpp doy si Fall donc boo woowee nag bokkam mu ne ko wutal ma oto mu war a yóbbu njëriñ wutal ko oto bu ko yóbbu njëriñ yaakaar naa defaat ñeenti fan wàcc liggéey si ne si moo ko jëlee waat foofu indiwaat ko wàññi de loolu 1980 la tombé bis at moo koy desee asan wàcc liggéey maanaam bis del si nga wax de kon kóllëre googu mooy dox ba egg ci sama diggante Cheikh Mouhamadou Bachir nii ak njaboot yi tàmbale ko sëñ Bara waaye li jiitu loolu itam mooy am na ko xam wax léegi defe naa sëñ Cheikh Ndiaye xasida bokk ñu njaboot wax na ne que sëñ Mortala Fall ak que sëñ Bassirou Fall génn kër mën naa cee yokk kër sëñ Mbacke xarit ndax ñun ñëpp benn tudd ba leen Cheikh Fall ba sax que sëñ Mourou Moussa am ndax mbànd jóg ak jëngëram si biir yëpp benn seen maanaam mbànd ak jëngëram si lépp benn digg la rek ñoo bokk lépp te ku ne xam na ba sëñ Mourou Moussa Fall maa ay maam bi ndax maa ma susi la fa la bàyyi te ñooy maa ngi Cheikh Fall waaye man bi fa la maam Awa Diakhaté Diop ñi seen maam di maam
sëñ Bala sëñ bés yi ñoom ñii doon dañ woote bi sant maam Cheikh Ibrahima Fall bi mànd la seen maam tuuti ndax maam bu Diagne moo joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall maam Awa Diagne mu am te sëriñ bés yi donc 1895 la gën a jox tasineer waaw bu dee maam Fatou Saye moom it maam bu Diagne ba tey moo ko doxaat maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dooy maam Saye Diop benn bopp rek la bu dee maam Xarit Diop bu jur sëñ Mbàkke ak sëñ Assane Xarit Diop ak soxna Boussa Fall Xarit Diop moom it foofu la Cheikh Fall mu def ci ñetteelu yoon ñu ne ko Assane da bàyyi tamit ñaari doomu jigéen dañoo wax soxna Xarit Diop lañ ko jox mu taawloo Assane Xarit Diop sëñ Mbàkke Xarit Diop mu doon ñaareel doom ak Boussa Fall Xarit Diop moom ndar la ko def te jàkka jaay kon dafay mel ne Cheikh Ibra Fall dafa xam ni muy tànn jiw mooy du ñëwee ci tool bi dafa jël dafa daal di seet lu fa gën rek tànn ñu ko gën te mooy maam Fatou Seye maam Seye Diop moo ko jur maam Awa Diakhaté Diop maam mu Diagne Diop maam mu Diagne Diop moo doon seen kilifa te mooy wéydiru maam Awa Diakhaté yàlla dogal na it ba yàlla dogalee seen Bassirou gën a jamono nga xamante ni bii boo dee xool yàggul dara ak bu ko ku tedd ci santé li mooy ndigal loolu nga xam ne koy nekk di lu bëri ki seetlu lañ commencé sant ci kaw suuf bu jëm ñun ñii fekk loolu yëpp boo ko joxoon man dana seetlu leen mu wax mooy sa ñeenti soxna yi fi jiitu yeewi leen mënal leen fuñ dem ba pare du tax ñu ne sëñ Tuubaa ko sax mu jël ma assusi la jox ko Mamadou Fall naka nga dooy bàyyi ñoom ñaar démb na ak Amadou Roqe seen ñaari bàyyi ma ko bàyyi ñebe leen dëkk waaye Mourou Fall nag moo magoon seet daw la Ibra Fall xarit fu mu yóbbu ko kër Awa Dior bala yaroo teg ci Cheikh Mourou Fall tudde ko Cheikh bi teg ci soxna Mati Fall bàyyi rek ko Cheikh bi teg ci soxna Mati Fall moo jur sëñ Cheikh Bay Yar teg ci maam moom Ngóore Fall moo jur Baye Maam Ngóor Fall moo ko sëñ Talla si ndaw ñu tax njabootam la ñu wax kooku la joxoon maam assusi la nday sëñ Moussa Fall sëñ jël maam Fat Fall Wade sa maam soxna Rama jël seet jox seeti sànqeel gannaaw ba mu ca amee sëñ Fall Fall la taawloo teg ci sëñ Ablaye Fall ak soxna Rama Fall ñoom ndar lañ gën a ñëw sa maam jël maam Fatou Seye gannaaw ba mu ca amee sëñ Mortala sëñ Abi Fall Mboor bàjjen Amit Fall mi sëñ Bay Jaxate yoroon nga xam ne bàyyi bay kenn xandi yàlla yàlla yokk yi leer moo ma ne bii lekk barki Cheikh Ba Fall guddi gëleen dañ leen di yóbbu kër bokk nag ñeneen doon yóbbu doom la may doon ko rek mu ne ma ñaari ñii de maa ngi fàttaliku bàjjen Amit Fall ñu ko jox sëñ Bay Jaxate lan la mu soxna aw fay ñun nga jox ko sëñ Mourou Mbow ñu du ko mbay ñaar lépp Cheikh Ba mu jël maam Fatou Seye moomu nga xam ne sëñ Mortal la taawloo ak sëñ Aliou ak soxna Aminata Fall ak sëñ Bara Fall ak sëñ Omar Fall jox ko bàyyi si kër li may wax nag bu fekkee ne ñu toog xam nañ li may wax nañ bind lu ma ci juum rek ñu fàttali ndax Cheikh ba moom attewu ma damay wax rek waaye attewu mu jël seen maam nag maam Awa Diakhaté Diop gannaaw ko sëñ Bassirou Fall gën a jamono mu jël ko rafatale ko moom Saliou Fall waaw lu waay gàtt xam-xam ni man xam ne Bassirou Awa Diakhaté Assane Awa Diakhaté bokk te kii sëñ Saliou ko jur bii maam Cheikh Ibrahima ndigal loolu laay wax ne seen maam rek la ko sëñ Tuubaa ma sax sant xaw ma beneen seet ci kaw suuf ñu sax mu jëfe ko gannaaw ba loolu amee nag te ñeenti soxna yooyu fa jiitu woon nag la daal di nag dolliwaat nag ñeneen ñoo xam ne sëñ Tuubaa jox ndigal mu jël doomu Cheikh Ibrahima Sarr Dia ma nga tudd maam Xadi Sarr am ta doomu jigéen yaay picc lañ ko doon wooyee waaye soxna Jaara Buso la ko seera Fatou ñu ko gëstu loolu xam maam Jaara Buso la ko seera Fatou waaye yaay picc lañ ko daan wooyee sa wajuru baaxoo sëñ Daawu ko sëñ doo ko yor defe naa am nañ ca doom bu jigéen boo xam dara Rahmaan lu nekk ci Cheikh Dara Rahmaan voilà waaw mu dem ci doomi seet bi nga xamante ni bii boo dee xool ndax seetlu na moom mi ngi taawloo
doomi Soda Xari Jaw jigéen ñu koy wax Fat Fall Xari Jaw Fat Fall moomee maam Fat Fall Cheikh lañ ko daa tuddee moom lañ tuddee soxna Mooram si Mortala bëri na mooro yooyu gis ci kër Cheikh la maam Fat Fall Cheikh lañ leen tuddee comme jàpp yi ngay dégg ci kër Cheikh Fall ñu ci bëri maam soxna Fall mel lañ leen diggee xam nga bu fekkee ne borom xam-xam yaa ngi ñuy waxtaane Cheikh te xam naa Cheikh la moo jaaroon ñu jaaroon loolu moom ñàkk ngeen ko dégg waaye dafa am yoo xam ne nag dama bëgg rek comme ñi nga xam ne dañu gëstoo ko bind ak sama kalaat ñoom dañu wërlu nettali ñu mën cee téye ndax moom gàtt-gàtt suñu génnee mën a am dara loolu rek tax ma jëlee nii waxtaane te temps bi xalit ngeen di topp saa def ndax xam waaye pour wax na rek kon li fi teew lépp boo dee xool kenn koo fi tudd rek ci ñii teew ndax njabootu sëñ Mbacke Xari Jóob gi ñu toog ñoo fi tudd rek da ngay dem njabootu si ñoom surtout Fall bi ñu toog ñoo fi tudd rek ci kër Cheikh Ibra Fall daanaka da nga naan benn bopp lañ kon kër yëpp benn Cheikh Ibra moom léppam benn waaw su fekkee ne nag da ngaa tàbb ci ndax gis naa fi waa kër sëñ Mor Dieng bu ma dugg see gis ñu toog sama xol dafa sedd loolu ndax sama xel daa delluwaat ci démb ndax sëñ Mor Dieng defaru Cheikh Ibra Fall lu mu am rek Cheikh Ibra Fall te it defoo tam jëpp Cheikh Ibra képp dañuy sax xam naa ci lu bëree sëñ Cheikh bi nii toog defe naa foo gis kër Cheikh Ibra Fall njabootu fekk ko mu toog ki sëñ bay loolu la Cheikh Babacar Lo nag moom lañ xam ci mu xaddam bi njëkk a jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gaynde ci 1892 booba Cheikh Ibrahima sëñ bi ba ma jox digal ne ko del dox guddi yi del dox bëccëg yi tey noppalu guddi yi mu daal di ñëw Gànjool gisee sa maam bi mu dikkee sa maam moo ko dalal Gànjool maam Cheikh sëñ Bay Lo ñaan ko fanaan ndax naru woon a sax fanaan waaye da koo ñaanul fanaan mu may ko ci guddi bu guddi jotee muy xool mbiri Cheikh Ibrahima te nag yàlla dogal na sax ci saa yi moo magoon Cheikh Ibrahima ci saa yi sëñ Bay Lo magoon Cheikh Ibrahima loolu la yàlla ci saa yi ndax sax ñaareel doom jigéen ko da ko joxoon man Cheikh Ibrahima daal muy soxla ak Lo kooku moo toppoon sëñ Modou Lo moom moo den ak Cheikh ba ci foto jëlee ko ci kàddu léegi nag bi nga xam ne fanaan na loolu dañ tax it Cheikh Ndiaye maanaam li ma ci dolli wax dafa am loo xam ne si moom. jërëjëf xam nga boo gisee dafa sëñ Cheikh Ndiaye si dama dégg léegi moom la solo boo leeral fi ñu war a toll ci Cheikh Ibra Fall nga xam ne ñun yi yëngu ci jamono dañ caa mucc ndax da tax ñu mucc ci mooy ñu ne bu ngeen xoolee dafay mel ne Baye Fall ñu yóbbu ñu la kër ndax coow li bari na waaye ñoom ñu ngi jëf te fii ne jëf moo yàq kon bu mu jéggi sax benn publication mu jëm ci yii xam naa ko dafa doon wax sax ci biiru addiya naan léegi addiya maam dafa addiya moo ko bëggee jeex daal ak yu mel noonu ba xëy ci seen faram si mbir mi yóbbu 50 man a xanaa yàlla watal na ko loolu lépp rek dañ cee xamee ne kon Cheikh Ibra Fall moom naka jekk ba coow li bëree moom daa jël jëf def ko muy léppam te jëf mooy lépp jërëjëf Fall te jëf boobu seen laaj nee na wax fu mu ne yekk ak ñu jëf moo ñëw waaye jëf ñuy wax kon nañ bàyyi xel ne ki ñu àndal di jëf Cheikh Ibra nag nee na képp koo xam ne doo dëkk bi te doo yoon nee na teg na du koy yegg Cheikh Ibra Fall nee na képp koo xam ne doo dëkk bi te doo yoon maam seen ne teg na du koy yegg kon yi fi yëngu yëpp mën nañ koo teg nekk ci Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra def na mooy yoon waaye ñu bare fi ñu toll lañ ñu dépassé ndax Cheikh Ibra nee woon na ab liig saa bu ko moom daaw jotee leen ngir ma mag loolu it xam naa bàyyi xel nee na ab liig saa bu ko moom daaw jotee leen rek Cheikh Ibra ne ngir ma mag te fi ne war nañoo dépassé ñu bare ndax ñu amul sax fi ne àdduna bépp ñu jigéen ñàkk na amul jot waaw parce que xool leen ba mu tàmbalee ba tey fenn fu ñu seetlu boo jógee ci mbale bi yaa ngi ca màggal ak addiya yu màggal boo ko jógee yaa ngi joxe addiya ba gannaaw màggal defe naa ren rek gis ngeen lu mu gàtt 17 millions 16 kilos 50 nag jaajëf jërëjëf Fall. ñoo ngi jégalu bu baax a baax dama bëgg nag ngeen neexal ko ngir jëndi moom Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridina neexal leen ko ndax li muy wax ci Cheikh Ibrahima moom
neex na neex boo xam ne nii dañ ko war a neexal ngir jëmmi maam Cheikh Ibra Fall rek laa ko ñaan ku yaakaar Cheikh Ibra rek lañ ko fekk nii nga neexal ko ngir jëmmi léegi 17 giléem maanaam 17 millions 16 giléem ak 50 mille gis ngeen sa jëm bi pour mel moom la njëkk yóbbu gannaaw màggal fii may waxee yéen ñi addiye yu mag yi ñu ngi waaj sëñ Cheikh Ngounda moom xam naa suuma la demee sax su ma lay yóbbu defe naa sëñ Cheikh Ndiaye fekk ñoom it ñu ngi waaj ak sëñ Moussa Fall ñu ngi waaj ñëpp a ngi waaj kon dafay mel ne temps amul te it ren comme ndog yi ñu ko fas yéene toggee te bàyyi Fall loolu la yàlla doon ña nga fay defar ñaari mbaar moo xam suba la ñu defee xëy na ñuy mbaar ñu toog a ndog yéen ñuy mbaar ñu ko séddalee comme nan amoon di sëñ Cheikh ndax loolu la ñu sëñ bi sant léegi te loolu sax kenn dafay liggéey ba Sénégal amoon seet nga xam moom kenn dafay am kon loolu lépp day wane ne temps amul daal boo xam ne war nañu mën a tontu kenn wala ñuy war a mën a jël benn temps di pour wala ñuy coow parce que ñun defuñu jiital te jëf boolu ñett ñi bi daa tegaloo ci suñu kaw maanaam daa tegu ci suñu kaw moo tax amuñu benn temps kon nag nañ xam ne boole ñi fiy bàyyi Fall nañ bàyyi xel ni kër Cheikh Fall moom jëf lañu xam waaye xam di wax kon wax mayul dara jëf moom du may dara moo tax te ki taxawoon di wax nii muy sëñ Cheikh nii maanaam bi muy jox ko boobu Cheikh Fall moom ma ko seet na ci saa yi te tund boobu nekkoon itam xamuñu ko fa gën a ëpp xam-xam Cheikh Fall itam lu xamuñu ko woon te daa xëy ko jox boppam Cheikh moo tax ba coow lee bëree gàññul ndax lam def kenn mosu ko faa def maam Cheikh taxaw ko Thiès ci atum 1892 bi mu dikkee Thiès mu dalal maam Ahmadou Baro am na kenn dem ci Cheikh Fall bi sax du ma tudd turam waaye sàkk woon na sax ma am lu ma leeral ci Cheikh Fall xam naa du jar mooy tudd turam waaye bi nga xamante ni bii rek sax loolu sax ci lay tënk sama waxtaan lu gàtt rek pour wax ne Cheikh da am na ponkal yoo xam ne bañ koy jox seen bopp booba ci jamono kenn attimu leen te dañoo koy yëgee jox ko seen bopp te sëñ bee do ndax bi yàlla dogalee loolu am mu doxal ko Thiès mu ñëw dalal maam Ahmadou Baro waaw sëñ Ahmed bii Thiès la nag xam na li may wax Cheikh da bàyyi ko ne gàncax gane si sëñ Bay loo ay at yoo xam ne maam Cheikh def suñu Thiès da ko gane si rek bu ñëwee dalal moom ci këram ba dellu jot mu dellu ba mu delloo ci yoonu mujj woon nag dafa nag mu wutal naaw sëñ Bay mu ne ko Fall mu ne ko Thiès kër dana rëy dañoo wutal kër daanaka ko gannaaw njaboot fu mu gën a dégg wóorul léeg-léeg ñu ci jot kër gi njëkk a jëndal Cheikh Ibrahima mi ngi côté en face Jalas la doon maam Cheikh ñëw na ko gan Iblis kat ma fay jege booba yëpp xam ngeen mooy boite rek yooyu la ko Cheikh doon def gannaaw si bi la ñëw yónni Baye Ibrahima Dam mu dëggoon dee rek mu dul may seet kat jox ko gaalu xaalis ne ko dañ ma jëndal kër maam Cheikh sëñ Bayloo ñëw foofu di wóoru mu maam Ahmadou Baro mu jënd kër gi ñaari titre foncier la man teg naa sa bët ci këyit muy kër gu mat na Fall ba mu demee maam Cheikh na ko demal doon ndax doyul mu ñëw ci ndax pinc bi muy ñaari titre foncier biñ dikkaatee Cheikh Fall ne da ngeen ko soxla ci ëllëg ndax yëngu gaa ngi xëm na ndekete xëm ga la bëggoon ko mane ndax boros boobee la Cheikh doon ko jëndale nga xam du ko am ba loolu amee nag biñ demee ba seen Mbacke Fall xarit ñoom seen maam gën a jamono 1904 ndànd la gën a jëm doomu yaay xarit ñoom 1904 at moom la seen mbóoru benn gën a jamono tas ne ñu bokk at ñoom ñaar ay weer lañ magantee waaye seen Mbacke mag seen Mbacke Fall waaye loolu itam Cheikh la def ci kéem daal waxoon naa ko bi danaa ko waxaat fii te comme neex nga def analyse xool ba xam fi ne sëñ Modou Mbenda ñaar dong la mag ci doomu Cheikh yi wala boog du mën a sax ñaar mais ñi nga xamante ni bii jot nañ fee dund lu yàgg bañ xam leen laa la wax ku mel ne sëñ dama sëñ Sakko Fall ak ñoom sëñ Mounda dem ko mën nañ cee dund ku mel ne sëñ Sakko Fall tudd ci ñu baree ñoo xamante ni bii xam nañ ne maanaam war naa mat ñett mbaa ñeent yoo xamante ne bii ñoom la mat ci kër Cheikh Fall waaye gannaaw ñooñu waa kii jërëjëf pour Cheikh boobu Moustapha sëñ Modou Mbenda la ma ngi doon waaw ndax sëñ Cheikh Modou Mbenda njort naa ne moom sëñ Cheikh Modou Massé ñu magante tamit voilà kon loolu itam ab cër la bu ko Cheikh Fall léegi nag loolu lépp itam nga xamante ne kon lu ci nekk ab jafe te it koroog ba maam Soxna Fall benn amee sëñ Modou Fall benn 1904 Cheikh Fall ko benn la waaye dina barkeel tey mënut a weesu kër Cheikh Fall dañu toog sa kanam. ancien business tey lu waay mën a wax rek mooy sëñ Modou sëñ am ni Modou benn ay Cheikh loolu la yàlla kon kër Cheikh Fall dëkk yi ànd ak moom te ñëpp ñëw nañu ñu ñëwoon si sëñ Cheikh bi ñëpp ñu ci moom
waaw nee na ma ànd na suñu seen jëm kenn desul ñëpp am naa ci ma leer ndax ba ñuy jëppal maa ngi taxaw maa fekk kon dafay mel ne barke bu ko weesu loolu kon daanaka boo dee xool ñi ci mag ñu néew lañ bu matee ñeent jàpp ñett ci lay war a yem waaye ñi ci des ñëpp ñoo ko mag te kon tey ay taaw moo mag ndax sëñ Cheikh Mourou Benta ca mag ñi la woon fi la ko Cheikh la bàyyi lu gàtt gàtt sëñ am ni mii ca mag ñi la woon kon loolu day wane cër boo xamante ne bii Cheikh da day doon moo tax nag fii jamono toog defe naa ne daal yooyu yëpp li ci am solo mooy Cheikh la moom li mu wane daal leer te su ci toppee dañuy am ngërëmal sëñ Tuubaa te ngërëm nañu sax waaye lii nag dafa bokk ci li mënut a ñàkk ndax bis yi mel nii di ko fàttali ko dafay am solo ndax li tax mooy day tax bu gën a xam dëgg-dëgg kan mooy maam Cheikh Ibrahima ndax fii ci Ndakaaru dañoo umpale te sëñ Bass da nga def lu am solo ndax woote gi nga woote fii ci sow dana dimbali ñu bëree bëri ñoo xam ne suñ déggee riirum Baye Fall rek dañ koy jàppale leen ci ay jaaxal te Baye Fall mooy li gën waaw Baye Fall mooy li gën kon nag ñun ñi fi nekk dañ xam loolu bu baax a baax te xam ne ñi amuñu temps suñuy def bis yu mel nii rek bëgg ñu dimbalee tax ndax li fiy rote moo xam ci tur yàlla yu fii wala xasida yi wala waxtaan wala ñu waxtaan yu baaxul waa yu baax nga mën a jëriñ ci moom parce que ñu bëree loru nañ ci Cheikh Ba man def naa benn émission bi yàgg dara am ku xëy woo ma téléphone na ma barabu Cheikh Ba kenn ma mën a boole ku ma mën a ubbil ma ziar ma ne ko am ñu mbóoj de wala bu ñu wax Baye Diouf Ndiaye soo demee wala Talla Sall wala ne maa moo boole yéen dana la ubbil mu dem ñu ubbil mu ziar mais ba ma ñu ko def ma woo téléphone ne ma xam nga loo fa yóbboo maanaam damaa dem dubbali Cheikh ma ne ko ndax la mu ne ma damaa digg bi ngeen wax ci loo xam ne man wax dëgg waroo woon naa man ndax man wala nga dégg mooy weddi woon naa Cheikh te jëloon naa ay baat tuumay ñaaw tam tegoon ci dara waaye bii yéen a ma gindi moo tax ko demoon xam ne su ma ko tuum su ma dee sawar la loolu moom képp wax mën naa la wax tuum dañuy xam ne kon yooyu yëpp ñàkk xam dara ndax Cheikh la dañ ko xamul dara mais lii dina bokk ci kanam yoo xam Cheikh la ndax bu fi teew ku ne da nga mën a yóbbu dara ku teew ci àll bay da nga mën a dégg loo xam ne man kat dama déggoon wala dama gisoon folklore yi ci mbedd yi wala jaaxaan yi ndeke dafa ut ak kii wax naa ko ko attaqué naa ci télévision yu bëri nee naa leen ak ci internet yi man ci laay liggéey bàyyi leen dinañ ñëwee kër Cheikh la moo xam fu toog yi wala xew-xew yi li ci biir di luñ mën a roy nit ñi mën koo mën a jariñoo ngeen bàyyi ko fi dem ci li ci biir ñi xam boo ndox yu tàngee te ndox yu salte yi ci mbedd yi ak ñeen ne ca mbedd yi duxal di taxawaalu du dóor seen lu nañu di ko def ci àll bi ngeen bàyyi li ci biir ni ñuy ranal leen ndaw ndog yi tudd yàlla yi warmaa leen ci biir teggin yi sikkar si waxtaan bi biir am solo ngeen fàtt loolu dem ci biti di wane la ci biti ci àdduna bépp li ñu naan nekk nii lañ mel te fekk mënuñu noonu dañ mën wala mu def te man xam naa ne yow ak ci lay liggéey kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax moo tax yi image la yoo xam ne danañu mën a gën a dimbali bu baax noo ngi ziar dañu ko waxoon léegi rek lu temps bu may waxtaan waaye di fàttali rek soxna moom mii toog doom suñu mën a lay fànn ku ne xam ne bisu maam Seydou Ndiaye bi ñi ngi koy waxee ndax maam Seydou Ndiaye suñu mën a laay waxoon sa bàyyi moom ma ne maam Seydou Ndiaye amul bis waaye day sant la soxna Jaar day sant la soxna Jaar léegi nag bis boobu ñu ngi koy waxee waaye moom nag wàccaay bi ñu koy def fii ci Massalikul Jinaan defe naa le 11 décembre incha allah fii ci Massalikul Jinaan Serigne Modou Guissé Modou Serigne Abdoulaye ci laa defe naa sëñ bés bu xam na bu baax ñoom ñaar moom dara dugg seen liggéey sëñ Modou Guissé nag am na bés bu ñu waajal moom itam parcelle incha allah ci côté mairie le 4 décembre waaye wàccaay bi nag ñu collecte bi ñu koy defee Massalikul mu ngi koy defee CICES le 13 bii 13 novembre mooy samedi bii di ñëw incha allah plateau bu am solo lay doon moom nag nee na ci jublu mooy jàngale Cheikh bi mooy ñu waxtaanee moo tax man ak seen xaami bi ñoo koy animé ak partenaire Fall di TFM Serigne Boussra Sam si Moustapha Seck Mbaye Fall ñoom ñoo koy def ñooy def waxtaan loolu it mat naa teew bu baax a baax le 4 incha allah bi ñu ñëw ba le 13 novembre ci CICES léegi nag lu jëm ci bisu maam Seydou Ndiaye bi carte yi nga xamante ne bii soxna si indaale ko mi ngi nii carte barkeelu la mën nañu lépp mën naa am loo dox man li may wax rek nag mën naa am na doxee waxtaan weeg si quartier xasida yi lépp mën naa am na loo dox bu ko defee murid yi nga xam ne yor nañ dara ci seen poche te yéene ko maam Seydou Ndiaye ñu barkeelu ci carte yi su ko defee soxna si mën leen koy defaale ci bis bi am na murid bu ko yor fii maam Seydou Ndiaye nag bu mat a jëfal la ndax sëñ Tuubaa nee na ko woon yombal xiyam ñaar ñoo ko gis kenn ki ay ndey la ilaha illallah maa la wax loolu te boo ko seeti ba maa ko waaw kon nag Fall ñu ngi lay sant bu baax yàlla na nga am ngërëmal sëñ Bassirou Fall yàlla na nga am ngërëmal sëñ Talla Fall yàlla na nga am ngërëmal mboolem ko Cheikh Fall ndax sa yitte yëpp mooy feeñal sama waaye nag loolu moom
yëf yaa ngi ci kanam Cheikh Ibrahima nag waxoon na ne bàyyi naa ci am te loolu naa sa dem daf ko ne kii tungoom ak ko tungoom doom koy njëkk seen mu ne ko faal xanaa kii tungoom mu ne ko am noonu la mel seen bàpp doom damaa topp naan ma farma faal damaa topp naan ma farma faal daa na ko reeteet nag bala ngay seen la ngay seen mu ne faal kon wane gi ngay wane sa maam dana la wane ci àddina kon yàlla na doon kàttan taxaw bu baax a baax si ñaan ñëpp maa ngi ziar ko ci Thiès di jaajëfal ñëpp di ziar soxna yi fi teew yëpp di ñaan suñu borom doon gën a taxaw bu baax a baax barke man Cheikh Ibrahima jërë ngeen jëf